entre lutteur bi ak promoteur bi dem taxaw ci loxoy ki leen jiite muy le CNG ñu faire ko comprendre ne ko 4 avance de signé kon kii dañ koy def ne mbër mi amul droit jël beneen promoteur ngeen jox ko date c'est très simple. pourtant Balla Gaye jël na fi 3 avance Gaston production te coow amul bëri na combat yi c'est vrai fédération nag waaw kon nag fédération yéen a ñuy seetaan yéen a ñu dégg dofool leen yéen a gën a xam li leen di wax arrêté leen lamb ji yéen a ko mën a lamb ji yéen a ko mën a tax ñu respecté ñu yéen a mën a tax ñu manqué ñu respect ay texte dafa bokk ci luy doxal yenn surtout lu jëm ci fédération am na ku ma gis léegi mu naa est-ce que fédération bi am na ay texte naka la ñuy defee fédération te ay texte doo am naka la ñuy defee fédération te texte doo am c'est-à-dire fédération ñoo anticipé wul ci yu mel nii. Modou Mbaye moom laa lay waxaat encore nee naa la bi ñuy xaatim fédération bi dafa am lu ñuy woowee les chartes yi dafay tijjeeku bu tijjeekoo day laal droit ak liberté mais dañuy ñëw plutôt plus ci côté domaine privé ki nga xam ne ni tey compagnie boppam la yor mais foofee war nañ faa war a mën a indi ay articles yu leer nañ ñi selon Aziz Ndiaye wala Mansour comme tey dama lay joxaat exemple ñu ne la Aziz Ndiaye géejawaay la ne mais dans les textes Aziz Ndiaye mën naa tëgg mbëru géejawaay waaye ça doit avoir des limites. Même sa comparaison, se comparaître devant cet événement, ça doit avoir des limites yoo xam ne amul droit au franchir. Ok, tu peux organiser un lutteur de Guédiawaye, mais tu restes organisateur. Oui, tu dois rester au milieu. Quand bu ñu waatee ci àq ak yelleef, y a des lutteurs yoo xam ne nii après leur combat, ils peuvent porter plainte sur pas mal des affaires. Des faits réels yoo xam ne dañ koy gis. moo tax ma ne la promoteurs yi ñoo professionnel wut mais ñoom xam nañ ne seen manque de professionnalisme jëmale wuñ ko ci seen business bi nga xam ne nii c'est dans le domaine professionnel ci côté informel lañ ko yóbbu. mais coach sport bi nag kon li ci informel ak li ci émotionnel bari na parce que. oui. parce que démb après dinañ ñëw ci émotionnel bi. non ci émotion ci parce que émotion boobu démb plateau bi ma animé y avait Obali et Jordan. Wow. C'est Mor Diouf qui a organisé le combat il est de Parcelles. Obali est de Parcelles, le parrain Gofay est de Parcelles. Le représentant du parrain a prié pour Obali. Et Jordan était présent. Après, Jordan s'est senti, moi, ça m'a dit, mais nous n'avons pas de réunion. C'est ça le problème. Émotionnel, ok. Tu peux aimer Modou Mbaye. Modou Mbaye. Mais quand il s'agit de match nawetaan man ak Modou Mbaye ñu war a jàkkaarloo mais je vais le mettre sportivement tout simplement que le meilleur gagne. Qui paye y a rien d'autre. Maintenant li may seq ak ki ma faral mais mën naa kaa jox ci suuf mën naa bañ a yéeg ci kaw wax toj dëkk bi non il n'y a pas besoin de ça. déedéet. C'est exactement ça. ok léegi fédération moom loolu moom fédération semaine bii dinañu génnee texte ci wax ci mbër mu am contrat ak benn promoteur. ak lu jëm ci beneen promoteur ndax buñ ko génnewul texte sax man maa la ko promettre dinaa dem ba si ñoom ci lu ko ya poser leen question bi buñ ma tontoo ma xam buñ ma tontuwul ma xam beneen bi le lutteur. avant lutteur bi dafa la bëgg a leeralal ne la seuls les tonneaux vides font du bruit. waaw dëgg la. Baye Ndiaye damay xoolaat professionnalisme. am tu peux avoir de l'argent sans détenir des capacités de professionnalisme. Quand je l'entends. avoir de l'argent ne veut pas dire être professionnel. Très bien. Quand je l'entends appeler sur les télévisions comme ça pour expliquer des situations. waaw léegi loolu boobu tamit point la boo xamante ni dafa saf te dama bëgg ñu waxtaan ci te point boobu li muy ñëw surtout sur le cas Baye Ndiaye dafa bari et ñoom ñëpp ils sont nos frères amuñu parti pris ci kenn ñun dañuy waxtaan léegi le lutteur parce que Reug coach bi mu nekkee ci contrat One Championship xalaatul dem jël contrat wu UFC. kaso moo ci nar a fekk. léegi lu tax Reug jël contrat wu Alburax ba pare dem signé ak Jàmbaar. waaw parce que Reug pour defee loolu mooy amul raison déjà. Deuxièmement Reug doute le retour d'Ama. Reug day doute ci retouru Ama. ah oui moo waral ñu déglu rumeur yi ne Reug jéem naa woo Ama Baldé di xool ndax day bëre wala bëriwul. que ça soit clair kon damay wax ne rek foofee tamit Reug mi ngi wane ne entourage am lim leen jox dafa tuuti. waaw moom waaw. ça veut dire que il a la tête gonflée le Reug.
Il se croit lui-même le manager, le chef, le lutteur, le lutteur, le l'incontournable. décideur. Donc waaye de mais il faut lui dire la vérité. C'est soo jëlee vrai, sa ah. bopp nga jox ay nit ñooñu ñoom ñoo war a woote yow waroo woo sax promoteur wala nga woo mbër di ko laaj quoi ce soit. kon foofu c'est un manque de professionnalisme chez Reug Reug te leer na ko ne moom bu dee One Championship amul fit bi xalaat ko sax. Mais coach manque de professionnalisme la chez Reug Reug et beaucoup d'autres lutteurs man gis naa lutteur bu woo manager am allo wool Baye Ndiaye nga dem signer contrat bi waxaale naa ba pare. du yoon nag. léegi nag foofu moo d'où le point l'importance li ma bëgg nga li nga ñu waxtaanal ci mbër nan la mbër wala comporté woo ci lu jëm wala naka la combattant ou sportif wala comporté woo ci yu mel nii. dama lay leeralal benn affaire. discussion wu promoteur bu professionnel. dañ lay wax ne la l'ouverture de dossier mën nañoo wax ak manager bi. manager bi ne waaw sama mbër pare na newul ci contrat newul ci dara manager bi mooy confirmer loolu parce que moom moo xam ne au niveau du CNG ñu ne ok d'accord kon mbër mi libre na ñu ne waaw ñu ne ok mbër mi bëgg nañ koo tëgg cela fait en sorte que ni moom la ñu wooyee cette conférence bi mooy le promoteur le témoin du promoteur le manager et le lutteur table ronde ñu toog combat bii laa ko bëggoon a proposer temps laa bëgg a fay waaw mais fekk ni mbër mi xam na moom luñ bëgg ñu fay ko mais da koy dee ci noppi manager am bu boobaa manager am mënut a jaaree ci ginnaaw teq ci moom xaalis parce que il est là il est assis manager bi tamit tey mbër mi mënu koo ray ci lan parce que xam na li mu ko war a jox comme 10% mais noonu la war a mën a doxee donc ce qui fait en sorte ne la UFC ak fu mu mën a doon sa manager on va l'informer est-ce que le lutteur est libre oui ñu ne comme c'est libre c'est bon maintenant bëgg naa laa gis yow manager ak lutteur bi nga toog promoteur bi ñëw toog mu indi avocat am ñu toog ñu def négociation ci négociation boobee ñu xam clause contrat bi lan ak lan la déterminer lan lañ ciy jël ci sponsor nuñ koy joxe nuñ ko du joxe loolu la war a doxee. léegi foofu yoonu fédération nekkagu ci. non bu fédération yéegugut lu xew. ñëwagul lu xew Loras Diop sama xarit bi nuyu naa la ñëwal. maintenant quand le lutteur accepte devant le manager lutteur bi mënut a retourner woo beneen promoteur di ko dox. le manager mënut a retourner dem ci beneen promoteur du ko dox parce que promoteur bi moo toog ak avocat boo xam ne day saisir au niveau de la justice carrément que réunion boobee diw ak diw ñoo toog de telle heure à telle heure mooy le qui le quand le quoi et le comment et pourquoi. Ce qui fait en sorte que ne y a un rapport détaillé qui a été fait. Bien, très bien détaillé kay. Donc kon buñ d'accordé foofee nga gis nag le manager day bàyyi mbër mi ñibbi moom mu nammee ay tànkam jëm vers fédération avec lan signature lutteur bi war ne ils ont assis avec tel et tel manager bi day dem ànd ak promoteur bi wala ndawu promoteur bi ñu dem ba niveau du fédération ñu ne on a conclu sur ce contrat. Sur ce contrat là. C'est comme ça. kon nag coach nag mbër yi ñi ci def erreur bi bari na de. te est-ce que xam nga ne Modou Mbaye professionnalisme du jàng de xam nga lan la. déedéet. def luy defu ak ñu bañ a def lu deful. luy yoon ak lu dul yoon. kese mooy professionnalisme faire ce qui est censé de faire et de ne pas faire ce qu'on interdit donc dañ koy basé ci ay articles ak ci charte. waa léegi nag coach promoteur bi mu leer ni diw mi ngi ci combat wala mi ngi ci contrat. mu jaar ci suuf jox diw xaalis wala mu signé ak moom contrat loolu fu mu ko teg. promoteur boobu am na droit def loolu. lu ko may. parce que day xam ne kële daa dog njëg daa dox ba dugg ci noppam ñu ne dog njëg kon signature amu fa kon ci yoon am na droit dem signé xaatim contrat bu dee dog njëg la maanaam bu fekkee ne alburax mënuñoo teg dara kii date. Ce date-là qu'ils ont donné 15 millions à Reug Reug mu signé ne leen dinaa leen bëreel de tel combat à tel combat man ak Ama Baldé de telle date ba tey nekkuñu ci dara que ça soit clair. parce que kon jërëjëf coach jërëjëf coach ok parce que li ñu dogee njëg li wala li ñu wax ni moom lañ jox Reug Reug ci premier xaalis 15 millions bi kon. c'est-à-dire dog njëg la parce que Reug Reug bëreewul 30 millions bañ koy jox avance 15 millions. déedéet moom laa lay waxaat encore kon ci dog njëg bi maanaam amul benn papier buy xaatim ne Reug Reug day bëreek Ama Baldé ci telle somme. kon ci date sangam. ok
kon non seulement devant la justice aussi lu ñu mën a wax rek mooy retourne l'argent. kon yow dog njëg boobu genre décharge la. décharge la rek. yow jox naa la 15 millions waaye yow da nga may bëreel waaw d'accord soo